Les gars, les révélations exclusives de Fatou Abdou Ndiaye ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne day créer parti politique ñu déglu Fatou Abdou Ndiaye lim ci wax. xam ne ab jàngalekat la ci wàllug séance politique ci université Gaston Berger bu Saint-Louis muy le professeur Moussa Diaw moom le journal bi di le Yoor-Yoor posé question ñu daal di koy titré du changement systémique maanaam soppiku boo xamante ne daf ko diggoon Sénégalais yi tey ñu yegg si ci ay calcul d'appareil ñu ne virage bi il est vertigineux maanaam le président de la République Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom la ñëw ci bopp réewu Sénégal dafa am ay actes yu mu posé actes yooyu mu posé tax ñu ne tey de dinañu assister ci loo xamante ne daawuñu ko am. Senghor avait dirigé son parti Abdou Diouf après mu nekk à la tête du parti socialiste Abdoulaye Wade nekk leader du parti démocratique sénégalais ñu ne kii di Macky Sall ñëw nekk njiitu APR bi assises nationales yi génnee ci ay ponkam ku nekk président de la République warul nekk chef de parti daf ne kenn du góor garab bi nga xam ne ci nga toog on ne scie pas la branche sur laquelle on est assise bokk na ci li nga xam ne moom la waxoon ne mukk du ko def maanaam du jóge ci boppu parti bi nga xam ne ci la jiitu ñoom bi ñu ñëwee bokk nañu ci ñoom la ñu prôné mooy les assises nationales les réformes yi nga xam ne wax nañu ko ak ay ponk yu bari ba ci bëkki dem la ñu yóbbu pencum ndaw réew bu Sénégal nee nañu loolu dafa bokkoon ci seeni doxalinu parti un parti boo xamante ne ba tey Bassirou Diomaye Faye nee na mi ngi réclamé wu ne ci parti boobu la bokk même si fait yi ñu gis moom mooy il ne fait plus partie de ce parti parce que créé na partem il se démarque de plus en plus il s'est même démarqué amul de plus en plus de ce parti mais parti boobu ñoom ñoo ne ki nga xamante ne moom moo nekk njiitu réew du nekk njiitu parti politique et man question ma leen laaj sax mooy ëllëg bu ngeen demoon tey ba Ousmane Sonko nekk président de la République comment vous allez faire il ne dañuy assumer loolu nga xamante ne def nañu ko mooy il ne sera pas chef de parti bu boobaa parti bi dafay xoolaat keneen donc ce parti là bi nga xamante ne tey foofu la bokk et même li ñu jaayoon Sénégalais yi ba tax personne ne lui a demandé d'après certaines informations que mu démissionne des instances du parti PASTEF et de devenir simple membre moom moo démissionné du secrétariat général du poste de secrétaire général du parti PASTEF de son propre gré nee na li tax mu def ko mooy il veut être au-dessus de la mêlée et wax na ko ci gémmiñam ni ñuy dégg li tax mu ñëw def nag njiite parti c'est des calculs politiques il a besoin aujourd'hui d'un appareil pour dem ci élection locale pour dem ci élection législative yi nga xamante ne pour dem ci élection locale wàcc élection présidentielle moom moo tax mais loolu relégué au second plan li ñu duppee les priorités du Sénégal tout à l'heure yaa ngi woon ci Walf Quotidien ñu wax gros risque d'effondrement de la filière riz loolu dafa bokk ci priorité yi parce que gis nga suñu gouvernement yi mënuñu saa bu ñu ñëwee du ñu wax naan ñu autosuffisance alimentaire souveraineté alimentaire la souveraineté alimentaire l'autosuffisance en riz en est une chose la commercialisation en est une autre ay nit mënoo leen a taxaw bayloo leen dellooloo leen ci suuf si ñu jël seen i ay outils jël seen i ay moyens entreprendre dem bàyyi ba noppi te bu ñu bàyyee duñu am fu ñu ko jaay et loolu lajjite ministère bi ñu dénk wàllug commerce ak wàllug industrie la beneen bi dans ce pays ngay gis ay sachet d'eau c'est lu xam nga lu ndaw nga koy jàppee ku xëy suba teel ne damay entreprendre sa entrepreneuriat noo koy defee dem dugg sa benn kër wala benn hangar dem def fa ay sachet d'eau yoo xamante ne ku ko naan mu jox la ay feebar les conditions yi ñu koy defee kenn saytuwu ko kenn xoolu ko ñu di ko jaay partout et vacances yi ñi nga xam ne dañuy am seen doom jàpp ne tey ci la ñu mën a xëy na dajalee loo xam ne mën nañu def funtu scolaire nga dajale sa kër sa benn machine def sa ay mbuus mais boo gisee yenn vidéo yi sur les réseaux sociaux ak ni ñu koy defee moo lay wane y a un laxisme et y a un manque de contrôle ci li nga xam ne moom mooy dugg ci suñu biir du secteur boobu yëpp on va vers le Magal de Touba. ñu ngi jëm gàmm sans contrôle sachet d'eau yi ñu def sans yu ñu def. 82 ou 85. sama gars yi maa ngi leen nuyu di ziar j'espère que vous allez bien. dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Diégo Espoir ci actualité lay wax ci divertissement ak bépp sujet boo xamante ne dina leen intéressé sama gars yi yaakaar naa actualité bi fan yi bokk na ci actualité politique yi gën a yëngatu muy le président de la République bi ne day créer parti politique donc nit ñi wax nañ ci ku ne wax nañ ci mais pourquoi président de la République revirement de situation revirement bi mu def nii changement carrément pourquoi lii lépp sama gars yi xam nga politique moom dafa nekk loo xamante ne lu yéeme la je pense que ne
Ousmane Sonko dafa xam politique te dafa mën politique c'est un fin stratège, c'est un fin politique. boo xoolee acte yi Ousmane Sonko teg fan yi yëpp nekk ci yoonu boppam Diomaye dàqoo mel lu ko yëgalul boppam nekk ci yoonu boppam di liggéeyaat malgré yow kii yaa ko joxuñ xam te ñëpp xam nañ ne yaa ko joxuñ mu nekk président de la république mu def la li nga lay def mais teewul yaa ngi sa yoon am ngor gu toll ne bàyyi ko ak jëfam nekk ci li nga nekk acte politique yooyu Ousmane Sonko di teg ñu def ko président assemblée nationale mu xëy suba lancé li nga xamante ne mooy carte membre de Pastef yi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy jaay def ay déclaration acte politique yooyu noonu tey am na lu mu poussé ba président Diomaye wax ne dafay créer parti politique et foofu ngay comprendre tamit aussi waa Pastef ni ñu xarañ ci wàllu politique parce que gars yu bari comme man ñi ngi doon wax ne Pastef dafa war a dàq Bassirou Diomaye Pastef dafa ko war a dàq ci parti bi dafa ko war a pourquoi nga koy dàq parce que moom li mu doon xaar mooy gars yi jël seen bic dàq ko ci parti bi dafa fekk nag mu am lu mu victimiser woo lu ma def ci parti bi ndaxte bu ngeen déggoo ay dernier discours bu ngeen analyser bu baax da nga xam ne kii loolu la bëgg ndaxte mi ngi doon waajal opinion publique bi naan man Pastef man maa tax bu ñu wax Pastef et aujourd'hui liñ naan kenn dàqu waaye moo dàqul boppam ndaxte moo xëy suba ne dafay créer parti politique ma yaakaar ne kuy créer parti politique mooy pare nga ca parti bi nga nekkoon jénn nga fa yaa ngay demaat ci beneen direction kon da ngay xam ne Pastef li ñu def nii c'est extraordinaire parce que buñ ko daaxoon day am lu mu wax def naa lu ne Pastef def naa lii def naa laa gis ngeen Ousmane Sonko day fayantu lii ak laa waaye heureusement sama classe gi yëpp nag donc liñ doon wax mooy pourquoi waa Pastef daaxuñu Diomaye vu que ne li mu def nii bari na yoo xamante ne wàcc na règlement intérieur parti bi donc yi mu def yëpp mais gars yi ay ndaanaan lañ waaye leen daal xam naa ko mooy ngor amatul solo ci réew mi parce que président bi moom moo ko wane nga xamante ne mooy li nga mooy président sénégalais yëpp le père de la nation moom moo wane loolu donc gore amatul njëriñ en tout cas trahison tamit garaawatul parce que nit mën ngaa waxante kàddu fas sa kàddu ak nit xëy suba dindi kàddu ga léegi loolu garaawatul ndax président wane na yoon bi en tout cas c'est assez grave